أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen fay di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñu chaîne. ñu leen di dalal di leen wax ngeen gën a abonné di aimer tey partager vidéo yi. waaw incha allah tey ñu ñëwaatoon ngir baaxewaat leen beneen secret bu jëm ci wàllu kayit wala visa wala liggéey wala tukki. képp koo xam ne si da nga bëgg visa wala nga bëgg kayit wala nga bëgg liggéey maam ngay woy liggéey mënoo koo am wala it ngay lijjanti kayit pour voyager mënoo koo am mbaa ngay lijjanti leneen ak leneen incha allah secret bi dalay jàppale ngir la nga lijjanti mu yomb incha allah. secret bu kéemaane la képp koo xam ne si say mbir dafa dëggal boo ko liggéeyee ci kàttan suñu borom dana la yombalal say mbir incha allahu taala. waaye balaa loolu dañ leen ñaan ñi nga xam ne ci ñoo ñuy woo di ñu remercier di ñu féliciter ci secret yi ñuy dugal ñi ngi leen jaajëfal bu baax di leen wax ni ñuy gën a abonné di aimer rek tey partage vidéo yi ndax ñun moom yéen fi nekkal incha allah. kon secret bi niñ koy liggéeyee da ngay bind li nga jàkkaarloo sa écran muy allahu kun bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga bind tur yàlla bii di yaa mu yassiru nga bind ko 807 fois. nga bind aaya bi di wa yassiri amri nga bind ko 550 fois. soo paree nga teg ci xaatim bi waaye ci biir xaatim bi ci kër gi nga xam ne ci amul dara ci kaw fi ñu def ismu fi ngay bind yow sa tur, ci suuf fi ñu def xaajatu nga bind fa sa mbëgg-bëgg. su dee visa ngay lijjanti nga bind ko fa, bu kayit moo xam kayit yu munti doon, su dee it liggéey nga bëgg moo xam liggéey boo munti bëgg nga def ko foofu incha allah. soo paree nga tëj mbind mi muy allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim fa yakun. soo paree nga def ko saafara incha allahu taala di ko sangoo. heure boo ko sangoowee nga def zikkar bi di yaa mu yassiru 807 fois ak wa yassiri amri 550 fois. waaye dangay jiital astaghfirullah ak salaatu ala nabi boo man incha allah nga liggéey ko. heure boo sangoo liggéey zikkar bi ba mu mat juróom-ñaari fan ci kàttanu suñu borom la ngay lijjanti moo xam lu mu munti doon suñu borom dana la ko yombalal ba nga jot ba pare it say mbir dafay dox incha allahu taala. loolu lañ leen indi loon ni leen jox dig jaje beneen yoon seen di leen wax ngeen gën di abonné di aimer tey partage vidéo yi incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.